ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV sénégalais yi daal di ko ci gunge lool mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité. Kona mbokkum nday réew l'activiste borom booy mayal ku la neex waaye boo bëggee dégg-dëgg jox ma nopp Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon Chifa. C'est le bon Chifa médecine traditionnelle 100% bio faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi yor nañ ci garab yu efficace garab yi soo ko naanee boo nee bee madame danaan bee nga ne ko mu ni la ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti wàllu ballottement am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set C'est le bon Chifa dañuy faj wàllu asthme traitement baa ngi fi am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt bàyyiwuñu dara bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay da nga am jafe-jafe wax sa kàddu leerul sa gis-gis leerul liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim suñu boutique bi garab yi ci nekk set na sell na xam-xamu alxuraan la boo ci bëggee am lu la leer da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31 suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar cité Apix en phase foyer des jeunes C'est le bon Chifa seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi ñëpp bokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu fii ci Thiénaba Seck ci gàmm gi nga xam ne mooñ lañ wax mawlidu nabi Seydina Rasul sallallahu alayhi wa sallam nuyu bu ànd ak cant ak ngërëm jóge ci imaamu raati bu Thiénaba Serigne Cheikhou Amadou Seck mu jóge ci ndigalul Cheikhou Thiénaba Serigne Thiénaba Serigne Assane Seck ayyadahu Allah wa nasarahu muy loo xam ne aada woon nañ ko ci guddi gàmm di ko génnee lee mu dem ci ñeent fukki at bu amee luy manqué ñaar wala ñett lay doon loolu moo ko waral sëriñ bi ak njaboot gi fii Thiénaba Seck ñu ngi nuyu réew mi nuyoog ñaan yàlla na fa yàlla gën a saxal jàmm mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñi ngi tey ci guddi gi nekkee noo xamante ni yàlla gërëm na ko Rasulullah gërëm na ko yàlla gën leen a sagal gën leen a may ndimbal gën leen a may ndam ak képp ku leen yaakaar ak fuñ koy defe ak nañ koy defe niñ koy defe fii Thiénaba Seck ba Sénégal daj kilifa yëpp noonu lañ koy defe ñu ngi leen di ndokkeel di leen nuyu di leen ñaan di sàkku ñeen ñaan sunu réew mi kilifa yi aada yi yal na yàlla gën leen a dolli ndimbal ci biir ak ci biti doole ci seen xol yërmande doole ci njaboot gi ak nangu kilifa yi diine seen taxawaay lu mu jekk-jekk yàlla na gën a jekk lu mu rafet-rafet yàlla na gën a rafet nu ngi nuyu réew mi di leen ñaanal jàmm ju sax ci réew mi nu saxoo ko nun ñëpp nag jàmm nag soxlawul nit ba di ko sàkku mu ngi mel ni laj ko lañ soxlawul nit a koy soxla di ko tuuroo jàmm it nit a koy soxla di ko sàkku ñu bëgg waxtaan ak yéen nag tey ci gàmm gii waxtaan wax ndaxte yàlla sunu réew mi ñu jàjjuwaat feddali jom feddali xel feddali sago feddali taxawaay feddali warma ci képp kuy njaboot sa diggante ak sa kilifa nga dundal warma bu baax dundal warma dunda ca nekk ñàkk dundal warma ñàkk dunda ca nekk te dund nag yemul ak ñàkk dund kilifa yi ñoom ñëpp ñu xam ne lu yàgg ñoo njaboot gi yàlla lañu am te it nag matuk kilifa dana matal njaboot waaye manqué kilifa du manqué njaboot du manqué kilifa sunu réew mi nag képp kuy wax fi ñu toll looy wax
na ci ñetti kàddu yi bokk dox jàmm wax jàmm jëf jàmm jàmm jigéendiwul kenn te lépp lu ab jullit di tànk ngir àddunaam jag lu muy tànn ngir ëllëgam àjjanaam gaaw lay taxawaay ba mooy li yàlla wax rasul lay wax ko tekkil na ko nu bëgg waxtaan ak yéen nag ci worma ak sutura ak déglu kilifa ak bàyyi ko xel mënuñu ko wax nag lu dul ci alxuraan ndax alxuraan mooy sunu mustahdaf borom bi tabaaraka wa taala moo wax ak sang bi ni walakum fi rasulillahi walakum am ngeen yéen yépp masalame dooni yéen jullit yi de ndax du ñoom rek ndax bis ba dañuy tuuba gi ñëw kon li waaw mi danga koy yóbbu fi ko alxuraan yóbbu mooy yéen mboolem julliti réew mi am ngeen ñu ne waaw li ñu am lu mu doon mu ne fii rasulillahi ci ki yàlla gënal ñëpp te mu gën ñëpp am ngeen ci moom ñu ne li ñu am ci moom mu ne uswa asana ku bëgg sa àdduna rafet mel ni mu war a mel doo juumloo kenn du juum loola toppal sëy naa rasulay xippi say bët lu mu ñemeel lu mu fi bàyyil lu mu jëfal soo mënul nga jéem ñu ne waaw loolu pour mu ne liman kaane yarjoo laaha liman kaane koo xamante ne xam nga ni yow lu mën a xew yàlla la fi indi lu mën a xew moo la fiy jëli bi mu lay indi kenn mënta tee nga ñëw bu lay yóbbu kenn mënta tee nga dem wala yowmal axira ak ëllëg yowmal xiyaam ndax kat kuñ ni mos nga àdduna nga ne waa buñ leen di nga mos yowmal xiyaam boo nitee war koo gëm ku mos àdduna ñu ne di nga mos yowmal xiyaam boo nitee da góoram liman kaana yarjoo laaha wal yowmal axira mu ni kan waaw ñu ni bokk na ca nag ci li nga xam ne moo gën ci jullit di ko def te dara gënu ko mooy safaqatu ala xalqillahi taala wa rahmatu bihi mooy nga am xol bu sell xalaat yu sell yéene ju sell melawu sell ci jaami yàlla yi ndax bala ngaa sell dangay sellal sa nawle bala ngaa jub dangay nangu sa jubug nawle bala ngaa baax dangay sa nangu waaye man rekk ku dul man du moom boobu baaxul loolu moo ci jëkk sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xay nag moo nu jox mustahdaf sunu jubluwaay moo ni laqad jaakum rasulun man de jox naa leen koo xam ne rasulun mooy sama ndaw ci yéen waaye nag min anfusikum ci yéen la jóge yërmande yàlla moo tax defal rasulaay muy jinne yërmande yàlla moo tax defal rasulooy muy malaayka yërmande yàlla ay jaami yàlla la sax jël jaam ci ñoom yebal ko ci ñoom kon war naa mën a jàppandi mi ngi mel ni ñu ne wolof bi wax na wolof yi te wolof yi leeru kon wolof yu jëkk yi leerul bu leeroon leer ci ko ñaareel rasulullah sallallahu alayhi wasallam doomu aadama la lii dal ñépp da koy dal day sonn day am day ñàkk day nelaw day yeewu day jaamu yàlla day wér day wéradi waaye du wuruj xelam du yàqu benn yonent ba xelam yàqu mu wax njuumte amul ndax yàlla leen garanté yàlla liggéey te yàlla bu liggéeyee lu ñuy defaraat du ca am mu ni ci seen jógale waaye nag nit la koo xam ne azizun alayhi bëgg gi mu bëgg li ko yàlla yónni ak ñi ko yàlla yónni amul dayoo kenn melul ni Seydina Rasulaay ci bëgg nit ñi kenn melul ni Rasulaay ci bëgg li ko yàlla yónni ak am pay day doxal ko kon kooku waxam jàpp ga rek ay njëriñ bàyyi ga rek ay musiba wax ji mooy bu nee def leen moo gën ci yow bu nee bàyyil moo gën ci yow cakat maa anitun harisun tar ga mu tar ci ngeen texe mucc seen dara du yàqu kenn melul ci ni moom xëy na sax waxtaan bu mënoon a gudd daanu àgg ci loolu mboolem ñi gëm yàlla ñëpp ñeewante gi mu am ci ñoom yërmande gi ñu am kenn amu ko ci sa bopp
te xanaa nit bu fekkoon ne am na ko muy rawal ci yërmande da koy rawan danaan ku ma mën a yërëmit ni ma yërëme saa bopp kenn yërëmu ma ni ku ma mën a bëggal jàmm ni ma bëggee saa bopp jàmm kenn bëgg déedéet kenn ku ne Seydina Rasulaay fam la teg ci yërmande amoo kàtt nga ba dafa yóbbu sa bopp lam la yéene ci njub amoo kàtt nga ba dafa yóbbu sa bopp kon kooku lan moo tee li mu wax nu yëg ko xam ko te jëfandikoo ko lan la waaw yàlla borom bi tabaaraka wa taala moo na jox sang bi Seydina Rasulullahi salaam ba noppi moo na ko tas-tasal benn par benn ba ki am xel man koo xam man koo dégg man koo jëfe ci xel mi guddul mën na koo xam mën na caa xam loo xam ne dana ko doy sëg ak jëfandikoo borom bi wax ni inna allaha binnaasi yàlla nee na ci jaamam yépp digganteem ak jaamam yépp nag du góor du jigéen du mag du ndaw kenn mucc ci ñépp la wax nee na la rahoofun rahimun ñeewanteeg sunu boroom yërmande sunu boroom ci jaam yi moo xam doomi aadama la moo xam jinne la moo xam malayka la moo xam janaay luy naaw la moo xam dégg nga de al ardatu la mooy luy dox ci suuf loolu sax moo tax ñu bañ luy nàmpal nga tàggale ko ak yaayam ca fer amul mu ni alhamdulillahi rabbil alamina nu xam bu wér ni sant yàlla moomu moonu war ci lim nu defal te bi mu koy def kenn nekku fa naan nii sa kenn nekku fa naan nii sañ-sañam man-manam coobareem moo waral loolu moo tax ku santul xarab nga jëmu junne war ngaa sant yàlla ndax yàlla teg na la foo xam ne nekku fa woon sa kenn nekku fa woon te loolu mooy li gën ci yow ci sa àdduna moo gën ci yow ci sa laaxira mu ni rahmaani rahimi moonu dereeseel àdduna ban man fay am jàmm ak xéewal moo ñu néegi ajana moom amul defaraat ajana moom boo fa duggee di nga jënd kër soppar ci def lii waaye fii la waaye dugg ajana moom loo gis mu yéem la rek waaye amul leen lu ñu war a defaraat loolu kenn defarunu ko ku dul yàlla mi ne moom tabaraka wa taala ñu ne wal mufassiroona nag ñi miin firim alquran nee nañu nag xaalu arrahman ñu ni kuy rahman ak luy rahman ñu ni rahman ismun raqiqun yadulu ala al atfi wa riqati wa lutfi wal karami wal minati wal ilmi ala xalqi wa raimu misluhu mu ne maanaa baat la boo xamante ni soo làmbee rahman di nga ca daj ci biir rahman jooju ana loo cay daj ñeewante loo ñeewante doo ko lor loo ñeewante di nga ko yërëm da nga ca fekk req mooy cofeel xol goo xamante ni dara mënu ko wecci lu loola di nga ko ca fekk ci rahmaan yi da nga ca fekk ñeewante lutf mooy masalan yërmande ju feeñ ba nga xamante ni di nga yëg ni yërëm nga lii dina yëg ni yërëm nga ko loolu ma waral bàyyi ma di nga ko jox melo ak jikko ba bu su déggee sax sa baat daw wut si la donte ginaar la di nga ko tabal yërmande ak tiraanga ba bu déggee sa baat rek daw ñëw muy ginaar muy bàyyee muy la ma na doon loo xam ne boo ko joxee bàyyi ma mu daw wut si la boo ko joxee nit mu wut si la waaw moo tax yërëmante bi suturaalante bi warmaalante bi moo waral waxtaan wi ku ci nekk na ko feddi ku ci nekkul billaay nag góorgóoru dellu ca mooy suñu jàmmi réew mooy defar kër gi mooy defar famille bi mooy defar dëkk bi mooy defar réew mi mu ne ñu ni kon borom bi tabaaraka wa taala rahmaanu dunya moonu defaral adduna xoolal adduna rek li fi ne
lépp luy njëriñ mu ngi ci àdduna waaye lépp luy lor mu ngi ci àdduna gis nga gaynde yi ñu ngi ci biir àdduna waaye gis nga yërmande yaa tax na placé na leen foo xamante ni day mel ni sax gaynde amul ci réew mi jaan yi gën a soxor ñu ngi ci réew mi noo bokk dëkk ci kaw suuf si waaye yërmande tax na dox na sunu diggante moom ba da ngay jàpp sax ni jaan amul ci réew mi lépp luy lor noonu la mel lépp la muy lor noonu la mel ñoo bokk dëkk ci kaw suuf si waaye yërmande yàlla kattanu yàlla xàjjale nanu ba da ngay jàpp ni yow rek yaa fi ne wareemul axira nag mooy ku mus dund di nga mos dee ku mus àdduna di nga mos àjjana waaye ku dugg àjjana loo gëm yàlla boo duggee àjjana di nga gën a gëm yàlla moo tax Seydina Rasuul ni loo jàmbaare fii ci àdduna soo faatoo ba dem ca yomal xiyaam di nga am kersa loo sàggan fii ci àdduna soo faatoo ba dem yomal xiyaam di nga am kersa gu jëkk gi nag mooy kiy sonn tey jaamu yàlla da koy fay loo xam ni da koy gàcce ndax danaan lu ma waaye defuma lu mel nii ñaan yàlla ni ko maa ngi ñaan delluwaat àdduna ba man laa jaamuwaat yàlla ne ko yërëm naa la waaye dellu du am li ci des na nga xam ne moom yàlla nañu ci yàlla musal mooy nekku àdduna yëgoo dara yëgoo lu xew yëgoo ni jant fenk na yëgoo ni jant sona yëgoo ni weer wi ñëw na yëgoo ni baax am na yëgoo ni bon baaxul nga soxla bon rek jàpp ne yow doo fi jóg xëy ni këndëng ñu laxas yóbbu yàlla ni la man kat tolluwuma ak di warante kenn lii yaa ko jëf mi ngi nii mu ñaaw lool nga réccu bëgg a del si ñu laa del si moom du am demal foofu kenn bañ a dem rek foofu ñuy bañ a tudd kenn du fa dem muy sawara foofay sa place boobu réccu yàlla na ci yàlla musal nun ñëpp waaye malayka du ko teg nit jinne du ko teg nit du ko teg nit a koy teg boppam yàlla na ci yàlla musal bi baat boobu ñëwee nit xam nga nit dafa bari dëjiirlu ci boppam wane xam-xam wane yëg wane xam naa ko xool naa yaa Rasulaay ana rahim saaba yi ne ko nun ko yaa Rasulaay noo nga yërëmante kat mu ne ko laysa rahimu lasina yarhamu nafsahu wa ahlahu xaasatan ñu ne waaw waaye ni ngeen ko defee du ni yërëm sa bopp yërëm sa doom yërëm sa soxna yërëm sa sët yërëm sa surga foofu du yërmande da nga yërëm jaamu yàlla yëpp ba ci bàyyi ma yi da ngay def ci ñoom yërmande xam ni yàllaa leen binde nii te lii la bëgg ci noonu kooku moo am yërmande waaye booy tànn koo koy defal ak ko defagul mën a goo ko bind koy booy tare di gag moo ko la ko loolu moo tax sang bi Seydina Rasuul Jabeer ibn Abdoulaye nettale nee na Rasulullaay sang bi nee na wa kullu man laa yarham laa yurham ku amul yërmande ci kenn yàlla dina yemal ñëpp ñu ñàkk ci yow yërmande ku amul sutura ci kenn yàlla dina yemal ñëpp ñu ñàkk ci yow sutura ku fasalul kenn ndimbal yàlla dina dëddale ñëpp kenn du la dimbali mu ne yërmande nag mooy ki nga xamante ni fub julli nekk yërëm na la moo tax ñaan gi gën ci ñaan yi boo koy def sa làmmiñ da ngay fàtte sa bopp teewlu jullit bu nekk ci biir suuf teewlu jullit bu nekk ci kaw suuf yàlla defar seeni mbir ku ëmb boobu ëmb doo jël musiba di ko jëme ci kenn te jël musiba jëme ci nit xurriya da koo bañ yàq xurriya da koo bañ xiiro xurriya da koo bañ tooñ xurriya da koo bañ yëpp sab nawle xurriya da koo bañ xeeb kilifa xurriya da koo bañ te xurriya lu mu bañ rek lu ñu war a bàyyi la baaxul mu ni sang bi nee na ku amadul yërmande kenn doo jégal kenn doo bale kooku yàlla du ko ëmbal yërmande du ko jégal du ko baal wa kullu man laa yaxfiru laa yuxfar moo tax Seydina Rasulullah ne yéen jaam yi yërëmante réew mi nan dolli yërëmante nan dolli yërëmante
koo tane cim xel yërëm ko koo tane ci wërsëg yërëm ko koo tane ci sago muñal ko xéeronte baaxul xëppoonte baaxul dóorante baaxul xeebante baaxul surtout nag ñoo xam ne bu ñu ko dee ba noppi dañu bokk dëkkaat ci réew mi mbaa ñu dëkkaat ci kër gi mbaa ñu dëkkaat ci dëkk bi su fekkoon sax ku ne day dem dootu leen gise sax baaxul waaye nag ci fi ngeen ko defee fi ngeen di gisee kon kersa rek kay am te asgor day moyu kersa irhamoo turhamoo yërëm leen ñu yërëm leen irham man fil ardi yarhamuka man fi samaa'i loolu mooy lan ki nga tane tane ko ki la tane tane la waaye ku tanewul kenn wóoru laa nangu sax ku la tane ndax ku la tane da lay rusuloo rek mu ne jéggale leen yàlla jéggal leen wa kullu man laa yarham laa yurham Seydina Ababakar Sadiq nee na sang bi Seydina Rasulullah nee na mbir mi daal bar ci ñaari loxo sutee ci seen loxo su ngeen bëggee ñu yërëm leen ñi ngeen tane su ngeen bëggee ñu dimbali leen ñi ngeen tane waaye nanga woo dimbali ki la tane ba noo nga bëgg ñi la tane dimbali la xel nanga wu ko nite nanga wu ko ñi nga war a yërëmoo leen ba noppi nga bëgg ñi la war a yërëm la xel nanga wu ko xalaat bu baax nanga wu ko ngeen baal ma xam nga yëf yi dañ koo bokk te mbir mi di loo xamante ni at ba at la te imaamu ratib ñu baaxoo dégg kàddoom fii ci Thiénaba ngir ndigalu Seex Thiénaba waaye li Oustaz Talla wax day na li sëñ moomu toog di wax day na waaye nag bu waxul dee wax imaam lu ko tee wax imaam lim daa wax lu ko tee wax loolu ma waral kàddu yii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndimbal lum nu dimbali nun ñëpp nag kenn ku ne loo am xam-xam mën nga caa àgg loo néew xam-xam mën nga caa àgg mu ni masalul muuminiina nee na ma jox leen jëmmi ku gëm yàlla nu muy mel fii tawaadum wa taraahum kamasalil jasad iza staka'a saa'irul jasad bi sa'ari wa umma mais na foo fekk koo xamante ni dégg nga de daa am yërmande te nanga koo joxe am ak cofeel te nanga koo joxe am masalan tiraanga te nanga koo joxe am jàmmum te nanga koo joxe yooyu boo ko boolee mi ngi mel ni yaram kiy julit yaram la am ci dul jullit yaram kuy nit am nga yaram góor ak jigéen mag ak ndaw yaram nag ci la bët nekk ci la nopp nekk ci la bakkan nekk ci la loxo nekk ci la tànk nekk jëmm door a ñëw loo ci laal nag lépp yëg ko kon jullit yëpp dañ leen a boole muy benn jëmm gëm yàlla lu ci dal kenn na dal ñëpp soo teralee kenn na ñëpp tedd soo toroxalee kenn na ñëpp torox soo xasee kenn na ko ñëpp jël soo taggee kenn na ko ñëpp jël ndax Kaab de bu mu bëggee ñëw xas waa Madina bëgg koo tagge waa Màkka ngir waa ji jël jaasi ba ko rey xese bu gudd la waa Màkka dañoo am fayday ne ko déet nag nun suñu digg ak Madina kat boole tagg wala boole ŋaañ waaye kenn du tagg Màkka di ko xase Madina ndax booba dani masalan waa Madina daal kuñ ci jam ci ginnaaw lay doon jam-jam ginnaaw nag moom mënta rafet ndax da nga doon dëng ñu rek ñu toofal la ko mu ni waa Màkka kuñ ci jam ci dënn bi lañ ko loolu mooy jàmbaar amul kuy dellu ginnaaw waaye nag boo gisee woykat garaaw bi wax bu jëlee benn bayit la indi rek boolewaat ci ñëpp mu ne laa yàq tawru ilaa fi nuhurihim wa maalum an hiya di mawdi tanhilu muy amul lansaar amul Madina amul ma kuñ ci jam dënn lay doon taalibe Rasulaay du woon bu yéefar gannaaw
tayit wamaalum an hiyaadil mawti tan ilu ëtt bi ñuy faatoo ñëpp moom la ñu dëgmal kenn du dellu ginnaaw force boobu la julli di war a dundee lépp lu aw yu ñu àndandoo ko lépp lu ñu musiba ñu àndandoo ci ba ko kenn ku ne xam ne sa nawle sa ngor du mat te ngoram matul ngeen matlante lii mooy jàmm ci réew mi mooy jàmm ci kilifa yi moo tax kilifa yi diine yi jóg mooy dimbali kilifa yi aada yi moo nuy dimbali kër gu ne looloo fa gën penc mu ne looloo fa gën réew mu ne looloo fa gën te bu loolu amee xeebante du am boddente du am wootente du am gàddoonte yen du am ñaawlaate du am xeebante du am tabaraay nee na addis bii dama koo xaw a def riiba ma tëdd guddi Seydina Rasul sallallahu alayhi wasallam xamal ma ni addis boobu wér na jàpp leen ko kon damay jéem a taxaw foofu rek su ko defee ana rajo bi du dem na waaw kañ ma jéem a taxaw foofu rek ndax ñoom it da ngeen war a dem feneen te mbir mi bokk la comme mbir mi bokk la nag gërëm nañ leen sant na leen ndax an ngeen fi yiw ak yar ak teggin te it lu mel ni ku ci ñëw war ngaa am yiw war ngaa am yar war ngaa teggin ndax loolu leen kilifay sant te noo ko bokk nag leen war ci bis bi moo leen war kon yàlla gën leen a dëgëral ak seeni kilifa gën leen a sàmm gën leen a aar sunu réew mii nag jàmm nga fi waaye yàlla na ko yàlla dolli teraanga nga fi waaye yàlla na ko yàlla dolli sunu kilifa yi diine yi nekk ma tëj ak yenn kàddu léeg-léeg nga dégg ñu naan nag kilifa yi ndax nag kilifa yi wax ñiy wax loolu nañ xool li ñuy wax njaboot amul sañ-sañu defloo kilifa am dara lu dul nangul ko ñu naan leen kilifa yi nañ wax ne kilifa ñi ngi wax nañu war a waxe waaye ku leen ko warta sant nag doo leen ko sant ku war a déglu moo la war cooli lu bari lu jaxasoo bu ko ne xamoon sa waroga te yem ca dara du xew loolu jàmm yàlla nañu yàlla dolli sàkk nun ñëpp ak sunu Sénégal gii kilifa yëpp seddu ci mboolem pàkk diine yàlla nangul ñëpp adduna bi yàlla nangul ñëpp wax ji bu jubee nag ndigalul Seexu Thiénaba su manqué seen rafetuk dégg ak sama ñàkk a xam yàlla na ko rafetal asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu